xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Serigne Mbacké Ndiaye dakub ancien ministre de la République ci régime Abdoulaye Wade daal dinay fësal akub bataaxal daal di koy dénk son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di am akub sàkkuteef ci biir bataaxal boobee si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Serigne Mbacké Ndiaye ne moom lu ko tax a daal di jug du ay question politique ne lu sabab muy daal di sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di xoolaat kaaw kii di Farba Ngom mi nga xam ne dafa daal di feebar nekk ci kaso bi te si li ni mel ñu daal di amal akub expertise médicale jëmale ko ci jëmmam waaye tamit daal di amal akub contre expertise médicale daal di koy amal ci jëmmam te ne ñaari rapport médical yooyu yëpp di firndeel que ne Farba Ngom dafa daal di feebar te ba tey ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi ne sàkkuteefam moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiital humanité am daal di wax ñu daal di libéré kii di Farba Ngom mu daal di bàyyeekoo ci kaso bi dem daal di ñibbi ca këram. ne tamit kii di Mame Binta Diaby di jabaru Madiambal Diagne kookee tamit moo ngi daal di nekk ci situation bu critique ne kookee moo ngi feebar di dund lu métti ne moo ngi sàkku tamit ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu bàyyi ko mu dem daal di ñibbi. ne lu leer ba am moom mooy que ne ba muy dem di seeti kii di Farba Ngom doy conviction politique moom moo ko taxoon a jóg waaye ne acte purement humanitaire moom moo ko taxoon a daal di jóg waaye ne nu mu ko fekkee ci melokaanam ne loolee neexu ko ndax ne kii di Farba Ngom day jéem a forcé di jéem a nekk en état waaye lu leer ba am moom mooy que ne kookee boo ko gisee nga xam que ne dafa feebar bu métti donc ne li ni mel moom moo sabab muy sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jiital humanité am daal di bàyyi kii di Farba Ngom bu ko defee mu dem daal di ñibbi ndax ne kookee ay rapport médical ñoom ñoo daal di wax que ne mënut a daal di nekk ci kaso bi ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.